yàlla sama wayjuru tedd wi barki Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi ñaan ci daraja yonent bi suñu borom bàyyi la fi yaay as gor yaa baax yaa tedd yaa yiw yaa nu dimbali yaa nu sagal yaa nu teral yaa nu taxaw ci biir ak ci biti barki Cheikh Ahmadou Bamba jooyu nu dara ngir yow fajar ngay jug fajar dem ci marché bi ñun ñuy tëdd di nelaw ba 10 heures bu ñu yeewoo kenn du la gis ngay wutu loonu jox demoo fenn kenn xamula ci dara nga baax tëdd bëggoo ñun lu nu métti barki Cheikh Ahmadou Bamba li tara nga ji am laa wax li muy bari bari du ma ci dara yaa te maa ngi ñaan ci daraja yonent bi balaa yàgg ma yóbbu la nga siyaare ji rasulillah yaa gore yaa nu sagal yaa nu teral yaa tedd barki Cheikh Ahmadou Bamba yaay maa la bëgg yaay barki Cheikh Ahmadou Bamba maa la bëgg di nga fi yàgg di nga gudd fan di nga wér barki Cheikh Ahmadou Bamba lépp laa wax yow lépp yow du kenn ku dul yow lépp yow barki Cheikh Ahmadou Bamba lépp yow